bi tey ci xew li nga xamante ni gis ngeen ko mu xew fi waaye itam mbooloo mu bari daje fi. waaw ku baax ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah sant yàlla julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni suñu yaakaar tey ëllëg waaw tey de dañu fee teew ci bisu mbégte bi nga xam ni sunu rakk sunu xarit Serigne Abdou Khoudous moo ko am fii ci Almadi muy bisu mbégte ñu ci sant yàlla bu baax muy bis boo xam ni war nañu fee teew ndax li nu bokk Cheikh Ahmadou Kara waaye war fee teew en tant que talibé ak mbokkum talibéem waaw ñu teew feek mbégte nag teew ak sunu xol nag waaw ndax sëriñ Cheikh Ahmadou Kara xam ne ku mu délégué jox ko kàddum daanaka mën nañ ne ku yebu déglu ko góor gi fu mu nekk. waaw Cheikh Ahmadou Kara du ma ni danoo jox kàddoom sax waaye dañuy liggéeyloo rek ñu doon ay jaam-jaamaata mu ñuy liggéeyloo liggéey bi ñuy liggéeyloo nag lu nu ci réussir tamit du suñu kàttan du suñuy pexe du suñu xam-xam lépp ndimbalam la rek ñu di ko sante bu baax a baax. ñu gis taxawaay bi nga xamante ni am nga ko ci kër gi ak itam ci njaboot gi Cheikh Ahmadou Kara doon koo xamante ni waxtu wu nekk day soññi njaboot gi di leen gën a xiirtal rawatina taalibe yi ci ñuy teg seen tànk ci yoonu siraatal mustaqim jamono bi nga gis ay ndaw yu bëri dëgmal politique mais façon bi ñu ci dëgmalee est-ce que jàpp nga ne méngoon ak njàngaleem Cheikh Ahmadou Kara. Cheikh Ahmadou Kara moom daanaka amatum njàngaleem Serigne Touba mooy njàngaleem moom li Serigne Touba di jàngale loolu lay fàttali jamono bu nekk Serigne Touba it moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq sunu borom daf maa yónni ngir uniquement pour ma mottali jikko yu rafet yi jikkoon da ngay xam ne yàlla ak ni mu toll li tax mu yónni yonent bi alayhi salaatu wa salaam loola lu ko ñor la mooy fexe ba ñu dellu si jikko yu rafet yi mottali ko kon nag jamono bu nekk nag kii politique ak kii politique wul lépp li leen yàlla sant lenn la mooy ñu làmboo ki teggin ci lépp di tàmmal wa awidi lisaana xawlal xayri tafus bihi wa tukfa kula dayri Sëñ Tuubaa nee na boo bëggee mucc ci wépp lor da ngay tàmmal sa làmmiñ wax lu baax ndax wax wala fi dañoo wax ni sa làmmiñ mooy sag dee soo ko booyalee mu rey la jamono bu ne wala ngay wax war ngay peese li ngay wax ndax bëri na ñoo xamante ni seenu làmmiñ moo leen dugal ci guuta gi ñu nekk ba mënatu ñoo génn kon nag Cheikh Ahmadou Kara loolu la ñuy wax jamono bu nekk naan del peser say wax waaw na waykat bu ko wax wala nee na wax naa ba taay rëcc ko waaye mosuma noppi ba rëcc lu ma doon noppee kon nga xam ni wax moom lu dangereux waaw kon nag maanaam nañu waddaat suñuy kàddu ci mbooleem ci waxukaay yi di wax lu rafet di def lu rafet di yéene lu rafet loolu mooy njàngaleem Cheikh Ahmadou Kara mooy njàngaleem Serigne Touba. en tant que njaboot en tant que taalibe yëngu-yëngu yi nga xamante ni gisoon nañ ko ci Touba ak ci Mbacké ban gis-gis nga ci am. waaw yëngu-yëngu boobu moom fépp laaj war ma nag waaye nag Touba da cee raw ndax day dëkk bu spécial ci Sénégal di dëkk bu spécial ci Afrique ak àdduna dëkk boo xam ni boromam lam fa wax lépp ñaan ko fa boromam may na ko ba noppi kon képp koo xamante ni nii jóg nga ngir indi fa leneen lu bokkut ak la fa war a am rek damay ragal ni doo ko fekkee mbaa du gën ci yow kon nag lu mel nii am na ba noppi nag te li Serigne Fallou da wax naan lu am na li am lu démb moom lay jàll démb jàll na ba noppi waaye dañuy fexe ba ëllëg loolu bañ a amati damay yaakaar ne njuumte la rek ñi nga xam ne ñoo ko def njuumte la rek njuumte la xëy na amuñoon intention boobu ndax yaakaaruma nit di nga ko yaakaar yëpp ko waaw yaakaar ñun suñu lépp Serigne Touba la murid yëpp seen lépp Serigne Touba la waaye lu mel nii daal nañ fexe ba muy bañ di am ndax gënul waaw loolu daal maa ngi koy fàttali sama bopp di ko fàttali ñëpp Serigne Touba da cee ñaan ci Matlabul Fawzayni muy dëkkub xam-xam ñaan dëkk ba di dëkkub teggin di dëkkub jëfe xam-xam di dëkkub jaamu yàlla di dëkkub sellal di dëkkub ñaan yu bëree bëri yoo xam ne ñaan na ko ci Touba kon loolu murid julli yëpp a ko war a xam waaye nag murid bu ne war na koo gën a bàyyi xel. message bi ngay lancé pour wàccaayu màggalu daaru ku ne xam na ne ñu ngi ko dëgmal moom it. waaw màggalu daaru de xanaa woo ci ñëpp rek ndax màggal la goo xamante ni ki ñuy màggal war naa tax ñëpp wuy si waaye li tax ñuy màggal war naa tax ku ne wuy si ki ñuy màggal nag mooy Serigne Touba ndax daje bi mu dajeeg Cheikh Ibra Faty borom Daaru Muxti ca Ndar ci tukki bu sori boobu nga xam ne tukki na ko moom sëñ mag bi lu yàgg xamee su ci moom dara ba ni mu dikkaatee mbégte moomu nga xam ne am na ko ci giseem bu njëkk ak Cheikh Ibra Faty borom Daaru Muxti loolu la ñuy màggal ci ndigalu Cheikh Mamadou Fadal moom Serigne Touba kon Serigne Modou Balla njëkk koo màggal ba ci Serigne Bassirou mii fi nekk sunu borom yàlla na ko yàlla yàggal te wéral ko muy bis boo xam ne itam bisum ngëneel la waaw bisub sant la itam kon képp koo xam ne bëgg nga say may dolli ko ba faw rek na nga ñëw ci màggal gi sant la ci Cheikh Ibra Faty borom Daaru Muxti santale ko ci Serigne Touba
waaw kon ñu ngi ciy woo adduna yëpp di ñaan ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahiim génn ci alhamdulilah rabbil alamin borom daaru itam ndénkaanam yooyu nga xam ne sunu borom dogal na Serigne Touba dénkoon ko te muy dénkaan yoo xam ne ndaw yi réew mi dafa mel dénkaan boobu jamono bii la woon xaar ndax da ko wax ni ko wasiyatun tukassirul ataya li kulli man yajtanibul xataaya ni ko maa ngi lay dénkaan boo xam ni képp ku bëgg say may dolli ko rek dana la fegal aw ñaawteef waaw waaw day dolli may képp koo xam ni rek yaa ngi moytu aw ñaawteef yaa ngi bëggoolu bon jegele fenn waaw mu dénkoon ko xam-xam ak jëfe dama ko indi ci wolof mu gën a gaaw mu dénkoon ko xam-xam ak jëfe ak i teggin usika bil ilmi wa bil amali ma ta'addubi ala kamali na ni ko na nga setal sa xolit ci lépp luy nuru taq-taq lépp loo xam ne mën na la gàllankoor mooy soxor iñaan lu mel ni siis lu mel ni nay lu mel ni mboolem jikko yu bon yi rek nee na ko digaloon na ko ni ko na nga ko setal sa xol ba mu set wicc te loolu julli ñëpp la ko dénk àdduna yëpp la ko dénk dénkaan la boo xam ne daal buñ ko toppee buñ ko fàttalee buñ ko defoon te mu màggal sax day daal di matale ndax dafa méngoog jamono ji waaw ñu ngi ñaan yàlla defal ñu ci tawfeex te fayal ñu Cheikh Rafati yàggal Cheikh Mouhamadou Kara Noreyni ak mboolem kilifa diine jërëjëf